سديدا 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 نبي بيربي سديدا سليمان فاينا نان بيبولت دينا كوليك كبيبولت ما بوكل لكود بوكل لكود لوي ديف يينا فيفي ماجي فاي موم دا فا 6 6 بي دو بوك اك تيبوجين اك كين دا فلاي بلوكي papa djok monsieur le maire mustapha ndjay bu banjul taf construction I even know that mustapha is the constructor sallallahu alayhi wa sallam way ndjayen bi day neena moy maire dakaru de wa ban ndjay ndjayen fat a seigne fallou day neena ndjay mu amul borom baxul kon gaynde djok la way ginaaw yalla ñu ko tiité bay abdullahi wada ya ya jamme musa mam gay jop bu ngay jop makim bakkelo sene gambia mokal li gay leen ci ngirin fena meter elasi jous mam rek baax ci juveni ala ci petit jang bakfa dama petit mam ala ci sene gambia sen senen di ma tekte de kabine senegal me ami djouf mom sayu moy agn telephone am leer ko jibril fay pran pran da wagan fay digo senegal me en bewe Talibé, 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 Talibé,
mam bamba ne kula gis tu la kafal kera ñu pat ci nañ ko lo ko na fi xalaate talibé sunu talibé sunu talibé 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 Man, kiss na na na, sao? Nip kimo mo.
makana ismaila dafa am sikim ismaila dafa am jabar jabar ismaila ndey maryam sevet suleiman bay maryam ramatulay jabar sevet ya maryam Ismaila Magana Ismaila Khalata Ismaila Khalata Khalata Nibur Yalla Dafla Sopa Ismaila Bo Khalata Nibur Yalla sa bay jeune tay ñan ci yalla bur yo tayo soxnaay sa yaay sa bay jeune tay ñan ci yalla bur yo kanyo Ismaila ngom fallu kebe sabayla Amadou Diarra monsieur le maire Pikin Nord Ismaila wa Ismaila Ismaila ngom Ismaila nyanna bamageno
kan soga tada man dara na la
Sumakanya destaketga, yoyoyi amsa.